na Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain ñoo ngi sant sunu borom subhanahu wa taala di julli di sëlmal ci suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñoo ngi am mbégte bu baax ñëw fii fekk fi suñuy mbokk jullit fekk fi suñuy mbokk pas-pas sàkk woon ci ñun ñu jaar fi sànd fi ay kàddu ci li nga xam ne mooy xasaa'isu manhaji ahli sunnati wal jamaa yoon wi ñu jël bu yoonu sunna li nga xam ne moo ko ràññeet la ak yeneen yoon wudul moom ni ko Paate waxee waxtu bi lu bari dem na ba yenn dalil yi ak yenn tegtal yeeg yenn borom xam-xam yi ñu tuddoon ñu bëgg ci dugg xam naa dañ koy tënk ñu joxe rek ay qawaid ay règle ci luy wone loolu. Yonent bi alayhi salaatu salaam ci xadis Irbaad ibn Saariya nga xam ne juróom-ñeenti téere xadis rotal nañ ko mu nekk xadis bu wér. Yonent bi alayhi salaam dane wala Irbaad ibn Saariya dàkkante la mooy Abu Najiix moom nag taxul mu gudd fan lool ginnaaw yonent bi mooy nettali mu ne waazana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam maw'izatan yonent daf ñoo waaraate boo xam ne ka annaha maw'izatu muwaddi'in dafa mel ni waaraate kuy tàggatoo yonent bi ci waaraate boobu boo dégloo waaraate bi dafa mel ni jëmm ji di alayhi salaatu salaam dafay tàggatoo nee na zarifat minha al uyun wajalat minha al qulub ronga ñu tuuru ci xol yi tooy ci waaraate googu qulna ya rasulallah awsina ñu ne ko yonent bi dénkuñu qaala usikum bi taqwallahi azza wa jal mu ne maa ngi leen di dénk ragal yàlla mu màgg mu tedd mi mu ne moom alayhi salaatu wasalaam ne maa ngi leen di dénk asam wa taa ngeen déggal toppal li nga xam ne mooy seeni njiit ngeen déggal leen ngeen toppal leen lu tax mooy aw askan bu fekkee dafa am ñu leen jiite te déggalul leen toppalul leen dégg ak toppal gi nekk ci loo xam ne lu baax la dëkk bi dafay am anarchie dëkk bi day am anarchie maanaam dafa mel ni kër goo xam ne kenn respecté wul borom kër gi ndax kër gi dana normal ci coow la ñuy dëkk chef de quartier bu ñu respecté wul chef de quartier ba ci lu ñuy dëkk coow ab mairie bu fekkee waa gox ba respecté wuñ maire ba maanaam déggaluñ ko bu mairie bi ne lii ñu ne duñ ko def fan la ñuy dëkk ci coow tant que li muy digle lu baax dañ ciy ànd ak moom borom kër gi tant que li muy digle warawut ak li yàlla digle dañ ciy ànd ak moom chef de quartier bi tant que li muy digle warawut ak li yàlla digle dañ ciy ànd ak moom maire bi tant que li muy digle warawut ak lu baax dañ ci ànd ak moom borom réew ma waxi nopp ka jiite réew ma waxi nopp loolu moo tax alayhi salaam daal di digle loolu mu ni innahu man ya'ish minkum min ba'di képp ku dund sama ginnaaw fa sayara ixtilaafan kasiira boo waxoon di nga gis fa sayara ixtilaafan rek da nga gis ab wuute doy na mais da koo taakid kasiiran ixtilaaf kasiir maanaam wuute bi foo ko natt romb na ko sama ginnaaw wuute ku dund sama ginnaaw innahu bi in xarfu charte la xarfu charte dafay aajowoo jawaabu charte innahu condition la maanaam charte la charte bi mooy man ya'ish mu indi indi man nekkaat charte mu nekk charte ci kaw charte mooy man ya'ish charte bi mooy ku dund sama ginnaaw man xarfu charte la encore man ya'ish minkum min ba'di ku dund sama gannaaw ci yéen fa sa yara dina ixtilaafan mënoon naa wax fa sa yara al ixtilaaf al kathir mais su boobaa day nekk muqayyad bu indi woon alif ak laam ixtilaaf bi kathir bi da ngeen gis aw wuute wu bari day nekk aw wuute wu bari waaye da koo def nakira te nakira fi siyaaqi nafi wa shartu fi dul umum mu ne di ngeen gis sama ginnaaw ixtilaafan aw wuute foo ko romb natt na ko kasiiran lu bëree bëri foo ko romb natt na ko am la wuute ci lépp nga gis nit mën a bokk ak nit kër bokkuñu nu ñuy jàppee bokkuñu nu ñuy tiimee bokkuñu bés bu ñuy woor bokkuñu bés bu ñuy wori bokkuñu bésu tabaski bokkuñu sax nu ñuy jullee ixtilaafan kasiiran wuute bu jéggi daya bokkuñu nu ñuy waxee laa ilaha illallah bokkuñu ni ñu koy fiiree kii bu waxee laa ilaha illallah nga xam kii laa ilaha illallah bu waa ñan la kii bu waxee bosam nga xam bu waa ñan la kii bu daajee bosam nga xam bu waa ñan la ixtilaafan kasiira lan la ci teg léegi wuute bi feebar buy dal xeetul islam la kon foog mu am mais feebar bi dal xeetul islam am na saafara fa sa ixtilaafan kasiira léegi yonent bi ixtilaafan kasiiran boobu bu amee wuute bi bëri boobu bu jéggi dee boobu bu amee lan mooy saafara si fa alaykum bi sunnati maa ngi leen di dénk ngeen topp sama sunna maanaam fa aleykum dafay war waajib la uslub boobu ci balaax li muy tekki mooy yanbaghi yajibu dafay war kon dafay war ci yéen lan mooy war ci yéen bi sunnati ngeen topp sama sunna wa sunnatul xulafa ar-rashidin topp sunnay xulafa yi ñëw sama ginnaaw muy Abubakar Omar Ousmane Ali nga xam ne ñëpp dëppoon nañu ne xulafa ar-rashidin genn kuréel ñoo ci wute muy chia yi itibaaruñ xilaafu Abubakar itibaaruñ xilaafu Omar itibaaruñ xilaafu Ousmane pour ñoom Abu Bakar Omar ak Ousmane dañoo coup d'état jël place u Ali waaye fa aleykum bi sunnati jël leen sama sunna man wa sunnatil xulafa ar-rashidin sunnay xulafa yi nga xam ne ñooy ñu am njub sama ginnaaw
yonent bi alayhi salaatu salaam mel ni daf ñoo gën a bëgg a dëgëral téye sunna gi mu ne na ngeen ko ŋànk na ngeen ko téye gu dëgër uddu alayha bin nawaajis booy màtt lu la intéressé lu dëgër boo bëggee ki koy xëcc bu xëccee du dem doo ko màttee bu ñu kanam parce que bu xëccee say bëñ mën naa dem mais ba ñu dëggee yi ngay sàqamee moom nga koy màttee bu xëccee du dem. kon ci xadis boobu ci la continuer wa iyaakum muhdathatil umuur fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalaala ba xadis ba jeex. mu moytuloo ñu ci xadis bi ay sos waaleykum salaam moytuloo ñu ci li nga xam ne mooy bid'a ainsi de suite xadis boobu li muy jàngale kon mooy xeetul islam dinañ tàqalikoo buñ tàqalikoo lan mooy saafara si mooy dellu ci sunna yonent bi kon toppaat sunna yonent bi kooku du choix maanaam du choix du tànneef waaye waajib la obligation la li ci ixtiyaar yi lu nit ki tànn mais warugar la lu tax mooy wute bi am ginnaaw lislaam moo ko ci mën a génnee. mais beneen xadis muy xadisu Muawiya ak Shaddad ibn Aws parce que ñenn ñi dañuy sukkandiku ne xadis iftiraqil umma Muawiya moo ko solo xadis bi wane ne kuréelu lislaam dañuy séddalikoo maanaam yonent bi muy wax ne juif yi séddalikoo nañ 71 kuréel chrétiens yi 72 sama xeet di ngeen séddalikoo 73 waaye 73 yëpp buñ sàggoonul safara jëm ba mu des benn ñenn ñi buñ koy radd ñu ne la waa mais xadis boobu Muawiya moo ko solo te Muawiya dafa yéex a tuub ci lislaam ñu ne Muawiya juróom-benni saxaaba ñoo solo xadis bi juróom-benn riwaay bi ci gën a siiw sax du Muawiya mooy Shaddad ibn Aws Muawiya kenn ci ñi ko solo la kenn ci ñi ko dégg ci yonent bi la moo tax ba nga xam ne ñu ne amaana xadis bi yonent bi du ko wax ay yoon Muawiya ñëw déggaat ko ñenn ñu ne amaana Muawiya da koo déggee ci saxaaba yi te boobu saxaaba bu déggee ci morobu saxaabaam bu ko neexee bañ koo tudd ne yonent bi nee na parce que saxaaba yi kulluhum udul saxaaba yëpp dañoo maandu boo neexee nga ne boo déggee ci ab saxaaba bu dégg ci saxaaba dafa mel ni ci yonent bi la dégg bu ko neexee mu ne dégg naa ci yonent bi loolu ci xam-xamu xadis ilmul xadis mustalah wala usulul xadis dañ ko cee maye maanaam su ko neexee mu ne dégg naa ci yonent bi xadis saxaaba yi am na xadis yu bëri yu ñu dégg ci seen moromu saxaaba mais des fois bu ñu koy nettali duñ tudd saxaaba des fois ñu tudd ko des fois ñu dégg naa ci yonent bi parce que saxaaba bu solo ci saxaaba day mel ni ci yonent bi la dégg foofu alayhi salaatu salaam biñ ko laajee waaw kon kuréel yëpp dañuy tàqalikoo kuréel islam bi tàqalikoo yu bëri te nee nga benn mooy sowi boobu ban la mu ne ma ana alayhi al yawma wa ashaabi li ma nekk maag samay saxaaba kon diine li ngay nekk lan la war a doon mooy li yonent bi nekkoon ak ay saxaabam ma ana alayhi al yawma wa ashaabi yonent bi mënoon naa bañ a tudd ay saxaabaam de wala déet est-ce que li moom mu tuddoon boppam doyul mais yonent bi li mu nekk ñen ñoo ko jëmmal lim nekk moom lim nekk di ko dund ñen ñoo ko jëmmal ñen ñoo ko ci topp ñen ñoo ko ci roy ñen ñoo koy dund ak moom ñen ñoo koy tasaare moo tax mu tudd leen ma ana alayhi al yawma wa ashaabi parce que saxaaba mi lim nekk ñoom ñoo ko dund lim nekk ñoo ko pratiqué lim gëm ñoo ko wane jaamu yàlla yi ñoo ko toxal alayhi salaatu jikkoom ñoo ko toxal ñoo ko nettali moo tax ñooñu yonent bi effacé wu leen de da leen cee boole ma ana alayhi al yawma wa ashaabi mbokk yi ahlu sunna wal jamaa premier critère bi jiitu ci ñoom mooy masdaru aqidatihim kitaabullahi wa sunnatu rasulihi mooy pas-pas lu ñuy gëmee yàlla lu ñuy gëm ci wàllu diine lu ñuy dugal ci xol lépp lu ñuy fas dañ koy jëlee ci téere yàlla bi ak sunna yonent bi alayhi salaatu salaam wa ma kaana alayhi salafu saalih ak saxaaba yi lañ nekkoon wa ma fahimuhu min nusuusil wahyayn ak lañ comprendre ci texte alxuraan ak sunna seen compréhension sax la ñuy jël du jël compréhension wa keneen lu tax parce que ñooñu ñoo fekkee texte yi wàcc ñoo xam baatu arab yi lañ ci jublu te dégg nañu arab te ñooñu ko gën a dégg ñooñu gën a dégg arab ñooñu ëpp compréhension ci diine ñooñu gën a maandu te ñoo toxal waxu yonent bi ñoo toxal julli yonent bi ñoo toxal njàppam ñoo toxal sangu farataam ñoo toxal tiimu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoo toxal wooru yonent bi ñoo toxal umraam ñoo toxal aj màkk yonent bi ñoo toxal yonent bi na mu daan tëralee gàtt di ko rendi bal ñoo toxal yonent bi gis nañ ko muy tudd yàlla ci loxoom nii la ko daan defee ñoo ko toxal kon ñoom seen déggin maanaam mënoo ko romb mënoo ko jéggi beneen bi mooy laa yuqaddimuuna al aqla ñoom duñ jiital xel wala al kashfa ak daa am lu moo xam ni moom laa yëg al kashf wala dañ maa wuññil te kenn xamul ku la wuññil ak lu ñu la wuññil wala zawq ak lii laa sentir li nga sentir yow la intéressé yaa ko sentir ñun sentiruñ ko yow li nga sentir nga bëgg koo def diine duñ ko def wala al manamaat ala naql duñ jiital ay nelaw damaa gént daa am lu ma dikk ci nelaw daa am ma feeñu yaa xam loo reere mat laa bu nooy ba nga tëdd yaa ko xam ba la nga gént yow yaa ko gént yow yaa gént ñun géntuñu pourquoi sa gént bëggu ñoo intéressé ñun yow boo géntee ñun gént nañ boo nee sa maam daa gént ñun suñ maam gént na wala géntul waaw suñ géntu maam moom la intéressé wul famille bi bañ koy jël di ko def diine moo tax loolu bokk na ci laa yuqaddimuna kalaama cheikhin aw wali ala kalaamillah duñ jiital waxu nit wala waxu ab sëriñ wala waxu ku ñu tuddee waliyu
ci waxu yàlla wa kalaami rasulihi ak waxu yonentam. waaw wali yu daa mën a foor ba jiitu yàlla daa mën a foor ba jiitu yonent bi lu mu foor yàlla yónni wu ko di moom ku yàlla yónni alayhi salaatu salaam bi yàlla yónni alayhi salaatu salaam gisu ko. Abdullah ibn Mas'ud dan la wax inna allaha nazara fi qulubi al ibad fa wajada qalba muhammadin athara al qulub. yàlla bi muy tànn yonent bi di ko yónni dafa lal xolu jaam yi lal xol yëpp ci kanamam. Ibn Mas'ud nee na xol yëpp la yàlla gis neen muy éliminer ba mu des xolu yonent yàlla Muhammad mu ne bii moo gën a laab ci xol yi moo gën a jub moo gën a sell moo gën a maandu moo gën a ragal yàlla moo dàq jaamu yàlla moo dàq gëm mais moo mën a yenu risaala bi mu éliminer ñëpp tànn kooku waa ki yàlla tànn doyloo ko duñ ko doyloo ah yàlla xool yëpp koo fi tudd yàlla gisoon na ko mais da koo éliminer ne yàlla ki Aboubacar mu nga fa woon yàlla puus ko ne ko doo doon yonant Omar a nga fa woon mu ne ko tànnuma la Ousmane a nga fa woon mu ne ko tànnuma la Ali a nga fa woon mu ne ko tànnuma la Abu Ubayda ma nga fa mu ne ko tànnuma la Abu Saïd a nga fa mu ne ko tànnuma la Abu Moussa Ibn Abbas ñëpp a nga fa mu ne tànnuma leen kan la tànn alayhi salaatu wasalaam. waaw loolu yàlla éliminé ñoo ñëpp tànn kii léegi kooku di nga jëlaat keneen di ko teg ci kawam wala doo jëlaat keneen di ko teg ci kanam moo tax duñ jël waxu kenn di ko teg ci kaw waxu yàlla ak yonent bi. ñaareel ahlusunna wal jamaa la yantasibuuna fi l aqaid wa fi suluk wa fi gayriha min umuri diin ila shaxsin bi aynihi mooy mbirum diine amul kenn koo xam ne moom la ñuy askanaloo ci moom ku dul alayhi salaatu wasalaam. maanaam mbirum diine duñ ne ñun suñu diine ci diw lañ koy jëlee suñu diine diw moo ci cosaan suñu diine diw mooy bopp bi nga xam ne mooy lépp déedéet. wala ila firaqin bi ayniha duñu askanaloo ci ko ab kuréel bal nisbatuhum ila sunnati wa salaf seen askan mooy sunna yonent bi mooy salafu salih. loolu moo tax boo ñëwee ne leen yéen ci ibnu taymiya ngeen ay taymiyuun ngeen parce que ibnu taymiya mooy si ñu ne la ni ñuy delloo ci ibnu taymiya noonu la ñuy delloo ci Nawawi di ci delloo ci ibnu Hajar di ci delloo ci imam ibnu Rajab di ci delloo ci ibnu Qayyim kon ñun borom xam yëpp la ñuy delloo. beneen bi soo ne nee ñun ci ibnu taymiya kese la ñuy dellu ñu ne la ñun ibnu taymiya génne nañ ay njuumteem yow ki nga wax ne moom ngay dellu sañal génneel ay njuumteem ñun ibnu taymiya nee nañ day juum. ibnu taymiya dafa am borom xam wuuteeg ñoom ci ay masala bañ génnee masala yi mu wuuteeg ñoom tuddee ko ixtiyaaraat ibnu taymiya ci ñetti mujallad ixtiyaaraat cheikh al islam ibnu taymiya ñu génnee ko mu nekk ci ñetti mujallad ñetti volume ne ibnu taymiya lii la wuuteeg borom xam-xam yi lii mooy tànneefam ci ay masala yii ànd nañ ceeg moom yii ànd ñu ceeg moom. waaw bu fekkee borom xam-xam boo jël dafa foor ci moom ngay dellu ci moom dañ lay tooñee wala dañ naan la ci moom nga askanoo waaw kon kuy dellu ci koneen ku dul ñun ku wuteeg ñun kuy dellu ci keneen koo xam ne sa borom xam-xam la waaye ngan la waaye génneel ay njuumteem. léegoo-léeg ñu ne la yéen ay wahabi ngeen lu tax parce que da ngeen di jàng kitaabu tawhid kashfu subuhat qawaidul arba usulu salasa bu Muhammad ibn Abdul Wahhab ñu ne waa d'accord ñun Muhammad ibn Wahhab téere boobu kitaabu tawhid ñoo ko jàngat génnee ci juróom-ñetti hadis yi wérul yow sëriñ bi ngay dellu neel li mu wax fi wérut agar naa boo ko defee mbir dana xew. kon ñun bu fekkoon ne ay wahabi lañ mooy ci Muhammad ibn Abdul Wahhab la ñuy dellu ci la ñuy jëlee diine ay njuumteem xanaa dañ ciy sëgg gëmm ci duñ wax téere kitaabu tawhid bi am na juróom-ñetti hadis yi wérul luñ ko wax wala déet waaye dañ koo segg ne ko cheikh bi hadis bii nga indi jële ko ci Tirmizi bii ci Abu Dawud bii ci Nasaa'i bii ci Ibn Maaja bii ci Bayhaqi wéruñu d'accord ruñ ci rek yow hadis yi wéruñu dañ ko génnee ci téere bi te pourtant moo ko bind de wala déet ak yeneen boo demoon ci Kashfu Shubuhaat am masaayil yoo xam ne borom xam-xam yi nam ko layee de borom xam yi ànd ñu ci ak moom. kon ñoom amuñu ci ku ñuy dellu ci nit wala ci kuréel boo xam dañ leen di askanale lañ nekk mooy maa ana alayhi wa ashaabi lii ma nekk maag samay saxaaba. ñaareel bi wala ñetteel bi mooy ahlu sunna wal jamaa ya'buduna allah kama shara waaleykum salaam kama amara bi xushuu'in wa tadallul wala yabtadi'una an ibadat min indi anfusihim bi hasabi ahwaihim wala min indi gayrihim wala ya'buduna allah bil latmi wala bit tabl wala bir raqsi wala bit tamayul mooy ñoom dañuy jaamu yàlla comme ni ko yàlla diglee teg ko ci toroxlu ak suufeel seen bopp ak yam ca cadre jaamu yàlla ba yàlla digle jaamu yàlla yi duñ ca sos lu ca bokkut loo xam ne seen bànneexu bakkan la wala seen yëg-yëg wala daal war naa neex wala arrangé na leen waaye duñ jaamu yàlla ci dóor seen bopp mbéj wala jaamu yàlla ci tëgg wala jaamu yàlla ci ay fecc wala jaamu yàlla ci cëppi duñ ko def. am na ñuy jaamu yàlla noonu de wala déet wala ñoo ko créé am na wala amut bu njëkk de boo ko doon wax dañuy weddi waaye léegi ak YouTube yaakaar naa boo ko gis kuy jaamu yàlla ci cëppi mën nga kaa gis boo gisee kuy jaamu yàlla ci
wengalu jëm gauche ak droite mën nga koo gis boo gisee kuy jaamu yàlla ci yéegal bopp ko wàccee mën nga koo gis bu njëkk boo ko waxoon ñu ne ñoo ko keree rek ñoo ko bindi seen i téere waaye amut ale ku dem YouTube gis ko de tayib duñ jaamu yàlla ci mbéj seen bopp dafa am ci kuréel yi ñoo xam ni ci côté jaamu yàlla dañuy métital seen bopp ñoom ci mel ni alxawaarij ñoom pour ñu jaamu yàlla des fois dañuy métital seen bopp demee ni al rafida xuluwuhum ña nga xam ne dañoo am xuluwu ca ñoom naka demee ñi baadul mutasawwifa ñi nga xam ni dañoo taral ba jéggi dayoo ca wàllu ca sawuf ñoom dañuy jaamu yàlla am ñoo xam ne pour ñu jaamu yàlla ñoom dañuy xiifal seen bopp ñenn ñi dañ naan duñ sol yére yu baax ñenn dañ naan duñ sol dàll tànku ne la ñuy doxee naaj wi tàng ak muy taw ak ñenn ñi ci ñoom pour ñu jaamu yàlla dañuy mbéj seen bopp par exemple rafida yi ñi nga xam ne dañoo am xuluwu ci ñoom ci bésu tam xarit muy bés bi nga xam ni ci lañu rey Xuseyn ibn Ali ibn Abi Talib ca Karbala ca Iraq ñoom dañ ne comme bés boobu deretu Xuseyn da cee toq ci suuf si ñoom seen deret da ciy toq la ñuy def moo dañuy jël jaasi dóor seen bopp jam seen bopp barkeelu ci bés bi toppandoo ci Xuseyn pour seen deret toq ci suuf si ñeneen ñi jël ay chaîne di dóor seen bopp da ngeen koy gis ñeneen ñi dagg seen bopp ñeneen ñi dañuy mbéj seen bopp mbéj ba seen lex yi xonq xam nga naar bu lex yi deretale da nga koy gis dañuy mbéj seen bopp wala ñu taxaw am ku leen mbéj ñoom mbéj ñenn ñi mën a dagg seen deret ñi mënta dagg seen deret na ñoom nañ ci yëg métit parce que Xuseyn dañ ko cee métital di mbéj seen bopp ñeneen ñi dóor ay chaîne seen bopp su ko defee loola ta'zibu nafs lañ ci jublu maanaam mbugal seen bakkan mbugal li nga xam ne mooy seen bopp ni nga xamee ne aussi am ñoo xam ne jaamu yàlla ñoom dañ cee gàttañ duñ ñoom ñemewuñ ci coono ñu demee ni al murjia ñu lañuy wax al imaanu mujarrad maarifa qalbiya daje fa ak ashariya mooy ngëm yàlla ci xol lay nekk mën ngaa ne sa xol daal boo xamee boo gëmee ne yàlla am na xam nga lu ñu tuddee maarifatullah alors al maarifatu billah mooy yàlla am na nekk nga aarif billah xam nga ne yàlla ku am la xam nga ko aarif billah nga doy na mën ngaa naan sàngara parce que laa yaduru ma al imaani masiya maanaam mooy yàlla boo xamee ne yàlla am na ci sa xol ngëm ngaa ngi ci xol bi mooy yàlla du ko yàq moo tax mën ngaa gëm yàlla di naan sàngara mën ngaa gëm yàlla di njaalo mën ngaa gëm yàlla di sàcc te moment bi ngay sàcc sa iman mot na sa ngëm yàlla mat na moment bi ngay sàcc sa ngëm yàlla mat na moment bi ngay naan sàngara mat na moment bi ngay tafu mat na moment bi ngay njaalo mat na lu tax ngëm yàlla gi comme mi ngi ci xol bi yëg nga ne yàlla am na doy na yow aarif billah nga moo tax nga mën a gis nit ku kàccoor ñu ne la waa ji yaa jàpp ne yëfu kàccoor lay def waaye waa ji aarif billah la aarif billah la maanaam ku xam yàlla la te aarif billah ci alquran martaba bu suufee la boo ko waxee ñu bëgg yëngal asamaan ak suuf yàlla waxul ci suratul isra wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum aaya boobu alimam ibni manda bi mu ciy taxaw ci kitaabul iman dane tontu ñi ngi tuddee al aarif billah mooy yàlla dane wa in min shay léegi min lan la xarfu shart li ma ko waxee woon shay lan la nakira la léegi nakira fii siyaqin shart lan lay tufidul umum wa in min shay'in amul looy jël illaa yusabbih bihamdi loolu mi ngi sàbbaal yàlla miir yi picc yi géej gi garab gi ñax yi montagne yi ñu ngi sàbbaal yàlla kon bi ñu demee ba ay 2002 canadiens yi découvrir ne ñax yi dañuy wax benn professeur pakistanais bu nekk ci benn université Ottawa moo leen wax ne loolu beesul ci ñun ci charia ci l'islam yàlla waxoon nañu ñax yi dañuy sàbbaal yàlla li ngeen découvrir nii beesut ci yéen la bees mais yàlla waxoon na ñun wa in min shay illaa yusabbihu bihamdi mi ngi sàbbaal yàlla di ko sant walakin waaye laa tafqahuuna tasbihahum yéen nag du ngeen dégg tasbih ka léegi charia waxoon nañu ko kon bu ngeen demee ba créer ay machine teg ko ci ñax yi ñoom dañoo jël ay machine teg ko ci ñax yi gis na ñax yi am na ay vouvoiement yu muy def comme li enregistré son di yéeg a wàcc ci biir ñax yi bi ñu tegee machine yi gis nañ lu yéeg a wàcc ñu ne xëy na fa am ay gunóor xëy na fa am ay picc ñu indi ay pompe lépp lu mën a rey gunóor ak picc ba du fa nekk pour duñ dégg affaire bi day leer na ñax mi la du gunóor yi ñu tegaat ko fa mu fanaan fa volume son bi gën a yéeg bi ñu wàccee ñu gis ne ñax yi dañoo wax lu bëri garab yi dañoo wax lu bëri parce que fii pompe nañ ko ba lépp loo xam ne résistant la ci wàllu insecte waratu fee mën a nekk maanaam insecte moom nekkatu fi parce que li ñu fi sotti ci pompe insecte xejatu fi kon ñax yi la ñu gis na ñax yi la loola borom xam-xam war leen a dépassé nañ ko ci l'islam lii ba doy ci téere fiqh yi dellu ci téere aqida yi dellu ci téere usul yi leeral lañ bu yàgg téere tafsir ne ñax yi dañuy tasbih ba yàlla saxal na sax ci suratul kahf al irada sax saxal na ko ci li nga xam ne mooy miir jidaaran yuridu an yanqadda ci qissatu ashabul kahf miir buy bëgg a daanu borom xam balaa xëy ne loolu istiaara ñu ne majaaz la parce que al jidaar laysa lahu irada ñu ne majaaz la ci ñu ne istiaara la yenn boo xam ne yutraku ala sa dañ koy bàyyi noonu yàlla moo ko askanale miir bi
imam Shanqiti ci sahib Adwa al Bayan wax ci yaatu ju am solo. kon ahlu sunna duñ jaamoo yàlla mbéj, duñ jaamoo yàlla tëgg, duñ jaamoo yàlla fecc, duñ jaamoo yàlla cëppi loolu suñ ko waxee mooy am na ñu koy jaamoo yàlla. ñaareel bi wala ñetteel ba ñeenteel ba sax ahlu sunna wal jamaa laa yasrifuuna shay'an min al ibaadi li gayrillahi subhanahu lépp luñ ne lii ak jaamu yàlla la duñ ca sédd ci kenn ci ab cër ku dul yàlla. kat du'a duñ ñaan ku dul yàlla. loolu nag soo ko waxee gars yi ne ñoom dañoo ñàkk dégg diine, ñàkk dégg fiq, seen xam-xam dafa gàtt, téere yu weex yi la ñuy liir dégguñu arab. tey yow mi dégg arab kaa ñu wax la, yow mi dégg fiq kaa ñu wax la. dañ ne yàlla kenn du ko ñaan, duñ ñaan ahlu sunna duñ ñaan kenn ku dul yàlla parce que du'a ibada la. léegi ñu ne la ñoom dañuy tere ñaan ku dul yàlla, déedéet ñun terewul ñaan keneen ku dul yàlla, waaye da ngay xàmmee lu ñuy ñaan yàlla ak lu ñuy ñaan nit. parce que du'a dafa am du'a ibada ak du'a mas'ala. ñaan goo xam ne jaamu ya ak ñaan goo xam ne soxla la. léegi soxla goo xam ne nit mën na kaa faj, kan moo ko teree ñaan? nit ki mën na laa may paas nga ñaan ko paas, ku koy tere? mën na laa may téléphone am portable, mën na laa may terrain, mën na laa may oto, mën na laa may montre, mën na laa may dàll, mën na laa may tissu, mën na laa may ay yére. loolu da ngay ñaan soxla bi ngay ñaan nit ki te mu mën ko kenn terewu ko. moo tax ñoom dañuy ñàkk a def farq diggante du'a ibada ak du'a mas'ala. boo ko ràññewul nga ne ñoom sax dañuy tere ñaan, da nga ñaan nit dañ koy tere. li ñuy tere nga ñaan ko nit mooy ñaan nit lu mënta maye wala ñaan nit loo xam ne cëru yàlla la. gudd fan kuñ koy ñaan? yàlla wér-gu-yaram kuñ koy ñaan? mën ngaa nit ci nit ki ne ko ñaanal ma defal ma gudd fan nit ki mën na ko. soo ko ñaanee nit ki loo def bokkaale nga ñëw ci nit ki ne ko defal ma am wér-gu-yaram, du moo koy def. sañ nga ko wax ne ñaanal ma gudd fan, sañ nga ko moom mu ñaan yàlla la ñaan, su boobaa moom jaamu na yàlla. ñaanal ma am wér-gu-yaram moom da ngaa sàkk ci moom mu ñaanal la yàlla. kon moom day wéetal yàlla ñaanal ko pour fajal la sa soxla. léegi moom day jaamu yàlla da nga koy permettre mu wéetal yàlla. kon def différence bi tafriqa diggante ñaar yi. naka noonu sàkku xettaliku ci mbir yoo xam ne yàlla moo ci mën a xettaliwaate loola ñoom ci yàlla lañ koy def duñ ko def ci keneen. ñaareel mooy ahlu sunna wal jamaa yaxussuna ala ziyaratul qubur. masala bi bu mat a bàyyi xel la de. ahlu sunna wal jamaa dañuy xiirtal nit ñi ñu ziyaare ñi bàmmeel. dafaa nga dégg dof bu kaara ne la ñoom dañuy tere ziyaare bàmmeel. ñun sañ nañoo tere ziyaare bàmmeel te yonent bi ne zuruha fa innaha tuzakkirukumul axira ci sahih muslim ci kitaabul iman. dem leen ziyaare ji bàmmeel daf leen di fàttali àllaaxira. ñu ne ñoom dañuy ziyaare bàmmeel des fois nga dégg ñu dugal ci débat benn mbokk dugal ko ci ruq boo xam ne moom mu nangul leen ko ñun dañuy tere ziyaare ji bàmmeel mu nangul leen ko di ko layal nag lu njuumte la di. ñun mosuñoo tere ziyaare bàmmeel parce que lu charia digle da nga ko sañ a tere. charia moo digle ziyaare bàmmeel. zuruha fa innaha tuzakkirul axira yaa Aïcha ci sahih muslim ba tey kitaabul iman. ñu ne yonent bi alayhi salaam su may dem di ziyaare ji bàmmeel lan laay wax mu ne ko qul assalaamu aleykum diyaara qawmin muminin antum as-saabiquun wa inna insha allahu bikum laahiquun. ci beneen riwaaya yaxfirullahu lana wa lakum. su ma demee di ziyaare ay bàmmeel lan laay wax yaa Aïcha laaj ko yonent bi mu ne ko soo demee lii ngay wax borom xam sukkandiku ci ne jigéen dagan na mu ziyaare ji bàmmeel ci hadith yaa Aïcha bi Imam Nawawi ni mu ko waxee. parce que bu fekkoon ni daganul jigéen di ziyaare ji bàmmeel bi ko yaa Aïcha laaj danaan ko jigéen di ziyaare ji bàmmeel ba nga naan lan ngay wax. ñu ne waaw nu ngeen def beneen hadith bi nekk ci Tirmizi laana allahu zawaratul qubur ak laana allahu zairatul qubur. boo xam ne laana allahu zairatul qubur yàlla rëbb na jigéen ñi ziyaare ji bàmmeel sanad bi dafa am problème wérul dafa am ñaari problème yu am sanad bi waaye laana allahu riwaaya zawaratul qubur moom wér na. yàlla rëbb na jigéen ñiy bëril zawarat kooku siixa mubaalaxa la ala wazni faal zawar faal siixa mubaalaxa la jigéen ñiy bëri lu ñuy ziyaara ji bàmmeel. ma ne jigéen mën naa ziyaara ji bàmmeel mais bu mu ko bëri ndax dafa faible bu yàggee mu boole ju bokkul et de suite. loolu moo tax ñoom dañuy xiirtal ñu ziyaara ji bàmmeel limaza li annaha tuzakkiru al-axira wa li salaami ala ahliha te bu ñuy dugg nuyu ña fa nekk wa du'a lahum ñaanal leen laa bi qasdi tabarruku bihim. ñoom duñ fa dem pour di barkeelu ak di sàkku barke ci ka tëdd ca bàmmeel ba wala du'a ay saahibil qabr ak di ñaan borom bàmmeel bi ki ngay ñaan taxaw ci kanamam borom bàmmeel bi ngay ñaan moom faatu na yëgul ne Demba fi taxaw wala Moustapha wala Modou wala Roqe wala Zeynab yëgu ko xamul ku fi taxaw. am picc bu taxawoon ci kanam moom xamu ko parce que nekkul yëgul lu xew kon xamu ko ba ngay bëgg ay ziyaara di ko ñaan say soxla di sàkku mu indi la fajal la say jafe-jafe ak say tolof-tolof mënu ko waxuma ak dara nag ngay raay bàmmeel bi rawatina bàmmeel bu dee bàmmeelu weñ la. bàmmeel boo xam ni bàmmeelu weñ goo xam ne Afrique du Sud lañ ko defaree peinture ba jóge Japon wala Chine wala Dubaï ñu peinture ko ngay laal peinture bu jóge jàpp ne li ngay def nii am na njëriñ. li ci gën a yéeme nag mooy di dem ci bàmmeel di fa sànni ay xaalis mbokk yi néew lu muy doyee xaalis néew
nettali nañ ma ci loo xam ne moom lu doy waar nee nañ waa ji dafa ñëw di ziare bàmmeel sànni fa chèque moom gars yi di def ñi di joxe ay pièces ñi di joxe ay billets moom pour wan leen ne yéen man maa leen gën a dof ci waa ji mu sànni fa. waaw léegi chèque bi ku koy jël mbokk yi loolu mooy laaj bi kan mooy jël chèque bi ku koy jël néew bi day génne loxoom jël ko après dama retiré jëm banque retiré ko kan moo koy jël lu day waar. moo tax li muy tekki mooy dindi fi ñun jéemuñu fee dindi ziare bàmmeel parce que charia dindi ko mais dem ci bàmmeel di ñaan ko fa tëdd ak di ko sànni xaalis naan da nga ko koy ziare ku faatu ziare ko mooy ñaanal ko yërmaande nuyu ko te ñaanal ko yërmaande lu bu ziare boobu la charia santaane mais sànni fa xaalis moom loolu dundal famille ba la. am na famille yoo xam ne tey ziare bàmmeel moo leen yor moo tax boo koy wax ñiy mer soo ko tudd ñiy mer boo ko tuddee rek ñu jóg tontu la lu tax mooy moo yor seen dépense ci la ñuy jënd ceeb ak diwlin maanaam am néew moo leen yoral dépense néew bi ci boppam moo leen ci dundal ñoom boo ko waxee nag moom seen xol tàng lu tax mooy da ngay yàq seen marché mais diine ji nag bu fekkee dañ ci nar a dund di ko laam-laame li ko yàq duñ ko wax bu yeboo ñu bàyyi daaw bokk na ci mooy ahlu sunna wal jamaa bokk la ñu jagoo mooy yusbituuna lillahi azza wa jal jamia sifat allati asbataha li nafsi wa asbatahu lahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min gayri taatilin wala tawil fa yanfuuna anhu amma gayruhum fa yanfuuna anhu sifaatuhu aw yusbituuna baadaha wa yuawiluuna baadaha al axar ñoom dañuy saxal yàlla mboolem di yàlla saxalal boppam ci ay tur ak i melokaan mbokk yi yàlla xam na boppam wala xamul boppam xam na boppam yàlla nii laa tudd nga di ko tuddoo nii waaw loolu dëgër fi yàlla nii laa mel samay melokaan nii la am naa kanam am naa loxo damay dégg damay gis damay wax nga ne yàlla melul noonu mbokk yi loolu lu garaaw la de léegi imagineel yàlla du dégg léegi yow li ngay wax ci ay bàkkaar du koy xamee imagineel yàlla du gis kon kii mooy yàlla du ko yàlla di gisee imagineel yàlla du wax kon nu muy wax ak jibril di wax ak yonent di leen indil wax yi loolu day garaaw moo tax melokaan yi boo ko dàqalee yàlla mooy manqué na fii ku ñu fi wax sa papa daa muuma nga mer wala déet sa papa dafa tëx du dégg yow loolu tàgg la wala xas la ah sa papa du gis léegi yow nga bëgg nag yàlla moom déggul gisul waxut te yow nangu woo ko ci sa baay problème day am sa kilifa yow da nga koy saxalal lu mat sëkk léegi yàlla nga bëgg koo saxalal lu manqué bu ñu waxee nga ne déet lenn kuréel li ñuy daw mooy boo ne yàlla day gis boo ne yàlla day dégg boo ne yàlla day wax boo ne yàlla am na loxo boo ne yàlla am na kanam da nga koy nuróole waaw su ma nee yow am na bopp nit am na bopp kan moo ci dégg nuróole pourtant yow am na bopp de est-ce que bopp yow ak bopp nit ñoo mais nit ñi rek nuróowuñ bopp di wala nit ñee nuróo bopp yow baa ji rek sa kër yaa ak say doom nuróowu leen bopp mooy déet yaa ak say seet nuróowu leen bopp te bopp la est-ce que boo nee diw daa am bopp maanaam day tekki moom boppam ak ay bopp doomam ak ay bopp sëtam ak bokk waa koñam ak bokk waa dëkk ba ñoo nuróo bopp kan moo wax loolu ku ci déggee loolu yaa ko xalaat di kenn santu la ko loolu moo tax borom xam ne wax ne al musharakatu fi l ismi la taani al musharaka fi l xaqiqa bokku dëppoo ci tur tekkiwul bokku dëppoo ci dëggantaan gi ci jëmm ji ah est-ce que boo nee oto yëpp oto la oto yëpp ñoo nuroo waaw oto yi am nay camion am na yu suufee am na yu yem am na yu tuuti am na benn porte am na 2 portes am na 4 portes am na leneen am na porte yu ubbeekoo ci kaw am na porte yu ubbeekoo ci biir am na yu ubbeekoo ci biti kon saxal melokaan bi tekkiwul li nga xam ne mooy nuróolee ko ak leneen beneen bi ñoom li yeneen bi saxalal boppam yàlla dañ ko saxalal yàlla nit ñi kan moo ci gën a xam yàlla alayhi salaatu wasalaam yàlla kan la sant mu xamle ko kan la yàlla jox certifié ko def tampon ne ko xamle ma ne ko jottalil sama mbir xamle ma moo alayhi salaatu wasalaam kooku bu xamlewul yàlla kon keneen ku lay xamal yàlla da lay sonal moo tax buntu bu ñuy réere laata nag fii ci réew mi lu tax ma koy wax mooy ñun dañ caa jaar buntu xam yàlla buntu bu ñuy réere laata dañ naan la bala ngaa jaamu yàlla bala nga foog ñu ñëw xamal la yàlla nga ne leen d'accord yàlla pour ma xam yàlla nu may xamee yàlla ñu ne la yàlla pour nga xam ko da ngay xool sa loxo wala nga xool jaww ji rek xam ci yàlla wala nga xool diw xam ci yàlla léegi xam yàlla dañ koy xamee ci ñaar bu dee indi ahli sunna dañ koy xamee ci al ayat al kawniya xamee ko ci al ayat al shar'iyya mais ayat al shar'iyya yi moo jiitu nag bu fekkoon yàlla xamlewul boppam ci alxuraan nga làmbatu foo ko xamee mais yàlla da xamle boppam ba pare yoon wi gën a gaaw pour xam dara kay mooy ku loola fam xamle boppam nga jaar fa yàlla xamle na boppam ci alxuraan yàlla yooni nit ne ko xamle ma léegi nga bëgg a romb yàlla fi mu xamle ba muy alxuraan bëgg a romb ki yàlla wax ne xamle ma muy yonent bi nga bëgg a dem ci keneen mu ne dalay xamal yàlla dalay sori yàlla kooku
daf lay soril yàlla naan la bant bi war nga cee mën a gis yàlla miir bi war nga cee mën a gis yàlla xam ci yàlla ventilo bi war nga cee mën a gis yàlla xam ci yàlla déet cosaanu xam yàlla mooy alxuraan cosaanu xam yàlla mooy sunna yonent bi léegi miir beeg ventilo beeg asamaan seeg suuf seeg jaww ji ayat kaw nii la kooku bi nga xamee yàlla ci alxuraan ak sunna da ngay ñëw mu dolli la yaqin nga xam ne asamaan lu toll ni waxuma 1000 waxuma million waxuma milliard mais ay billiards kilomètres kenn xamul fu mu tàmbalee kenn xamul fu mu yem amul benn poto bu ko téye matière bi ko defaree ba tey scientifique yi ñu ngi koy jàngat maîtriser guñ ko ndax asamaan saxaar la wala ndox mu ñu formel ci kaw la wala lan la lu ko yàlla defaree daf leen a jaaxal ba léegi xam nga lu tax mooy pour ñu àgg ci mooy il faut tubaab bi yéeg ba ci kaw am ci benn damit jëm ci labo yóbbu ko xool lu ko composé lan la te tubaab bi àggul foofu nag beneen bi mooy asamaan ñaata mesure am ñaata la mesure bu koy defaraguñ ko dem ba fële jox sañ abib bi ne ko téel fële kii téye fële ak fooy taxaw yow mesure boobu ci boppam soo teegut moo tax ba léegi loolu kéemtaan la laa sakka ne kéemtaan la yàlla moo tax ulama tawxid ci téere tawxid yi ay usulu salaasaak kitaabul iman bu ibnu mandak kitaabul iman bu ibnu kitaabu tawxid bu ibnu xusaymaak bu ñuy tudd lu bëree bëri asamaan ak suuf di muy ay kéemtaan ñu ko indi laal aaya di ko wane ne asamaan ak suuf ak kéemtaan lu tax mooy nit gisul bëtam gisul lu gën a rëy asamaan gisul lu gën a rëy suuf loo gis lu mu rëy rëy ba jaaxal asamaan ko tiim lu mu rëy rëy ba jaaxal la ci kaw suuf lay dox te ay junni moromam ñu ngi ci te feesaluñ ko kon yàlla bindu lu gën a rëy suuf ak asamaan bët gisul lu gën a rëy suuf ak asamaan dara lu mu rëy rëy asamaan ko tiim lu mu rëy rëy suuf ko yenu te feesu ko ay moromam ñu ngi ci moo tax mu nekk loo xam ne lu yéeme la ñaari bindaafoon yooyu lu yéeme la lu yéeme suuf ba ko yàlla bindee ba léegi doomu aadama yi ñu ngi koy tibb ñu ngi koy gas doo mës a dégg pénurie suuf day waaj a am sakkanal leen suuf si ngeen ci tibb lu tax mooy yàlla mi ko bind def na ci lu doy xam doomu aadama yi ca aadama ba adunay tukki luñ soxla ci suuf mu def lu ëpp waaye xam doomu aadama yi li ñu war a sëf suuf ci ay immeuble ci ay étage ci ay gratte-ciel ci ay bateau ki terrain ki oto mu def suuf si préparé poids boo xam ni suuf si du mës a rës luñ indi mu yenu ko loolu dalay dolli yaqin mais cosaanu xam yàlla mooy alxuraan mooy sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ci aussi mooy ñoom lu yàlla dàqalu boppam duñ ko dàqal waaye lu yàlla dàqal boppam ñu dàqal ko duñ dàqal yàlla lu mu dàqalu boppam duñ taawil di firi melokaanu yàlla yi ak li nga xam ne mooy ay turam di ko jox maanaa bu ko yàlla joxul duñ ko def comme ni ko yenn kuréel yi defee bokk na ci mooy ahlu sunna wal jamaa dañoo gëm ne anal imaana qawlun ngëm yàlla wax la day feeñ ci wax wa amal day feeñ ci jëf amal boobu mooy amalul aada mooy membre yi waaye wa amalul qalb mooy xol aussi day jëf ahlu sunna dañoo gëm ne dafa am lu ñu tuddee amalul qulub ni ko Ibnul Qayyim di waxee ci miftaahu daari saada ni mu koy waxee aussi ci kitaabul fawaid mooy xol daa am lu muy jëf lu ñu tuddee amalul qulub ragal yàlla bakkan du ko def wala bakkan du palaasam xol mooy palaasam iman xol mooy palaasam xusuo xol mooy palaasam wàkkirlu du bakkan mooy wàkkirlu wala bët wala nopp wala baaram xol mooy wàkkirlu yaakaar ar raja xol moo koy def léegi nag bu ko xol defee day feeñ ci biti nag bu ko xol defee ba pare day feeñ ci biti kii ragal yàlla day feeñ takku ki am iman day feeñ ki toroxlu nekk ci xol bi day feeñ kii wàkkiroo ci yàlla day feeñ ci ay waxam day feeñ ci ay jëfam mais cosaan bi mooy ci xol bi la nekk ak taqwa ha huna la wax ñetti yoon iman aaya ba ci quran wax ni wala maa yadxulul imaanu fii qulubikum ngëm yàlla duggagul seen xol kon fii mooy place bi loolu ñu tuddee amalul qulub mooy xol am na yu muy jëf yoo xam ne xol rek moo ko mën waaye nag iman bu xasee ba ne fii day feeñ ci biti ñu koy Ibnul Qayyim di misaale ci éponge dana éponge xol dafa mel ni éponge li ne ci biir mooy génn ci biti no boo jëloon éponge teg fii ñetti siwo ndox siwo soow siwo bisaab siwo soow sax dolli ci boo jëlee éponge bi dugal ko ci siwo ndox mi soow boo wàññee soow lay génnee wala ndox lay génnee boo jëlee éponge bi dugal ko ci siwo soow boo wàññee lan lay génnee éponge bi du fen de soow mi manq moom lay génne mënta génne lem boo ko dugalee ci siwo bisaab du génnee lu dul bisaab mënta génnee soow mënta génne ndox mënta génnee lem parce que xol noonu la ko Ibnul Qayyim misaale nee na xol éponge la li ne ci biir mooy génn ci biti moo tax léeg-léeg nit ki rastaw takk ay chaîne ay long nga ne ko saa waaye lii mu ne la noo xamoon leen sama xol xol bi li ci ne moo feeñ ci biti di nga naan xamoon leen sama xol Sénégal dafa mën a tappalee wàllu xol Sénégal boo waxee mu ne la non yàlla xol lay xool dëgg la inna allaha la yanzur ila suwarikum wala ila ajsamikum loolu yàllaa ko wax walakin yanzur ila qulubikum la yonent bi alayhi salaam yàlla seen xol lay wax lan yanaala allahu luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum dëgg la yàlla xol bi mais xol bi kese yàlla du ko xool te àndut ak jëf beneen bi ñoom kon gëm gi ñu gëm ne al iman qawlu wa amal waaye dañoo gëm ne yazidu wa yanqus day yokk di wàññeeku dëgg la kuréel yi tontu ahlu sunna dañaa ne amu leen texte buy wàññe ne al iman day wàññeeku
teg ci ngeen am mooy day yokk yàlla wax na ni li yazdaada allazina amanu imaana li yazdaada allazina amanu imaana ñi ngëm seen ngëm yokk kon ngëm day yokk am nañ texte yoo ne day yokk yu leer nañ texte yu leer nañ day yokk mais bu ngeen gisee li yokk te du wàññeeku wax leen ko boo ni woon ci robinet bi teg paan di dékk paan bi ba paan bi fees bu feesee li muy defaat ndox mi day tuuruwaat di wala déet luy batterie boo placé sa téléphone bu feesee root ci lu ngay utiliser ba ci kanam du feesoon na lan lay defaat day wàcc lépp lu yokk day wàññeeku loolu qaayda logique la mantiqi boo xam ne ku ko bëgg a dindi wallaay di nga ñaqatooy xep di nga sonn pour nga layal ko di nga sonn fi nga toog lu yokk dafay wàññeeku loolu moo tax ñoom dañoo gëm ne ngëm day yokk li koy yokk mooy at topp yàlla li koy wàññi mooy yàlla loolu bokk na ci li nga xam ne mooy seeni kii boole na ñoom du ñu génnee li nga xam ne mooy al amal du ñu ko génnee ci iman kal murjia dañoo gëm ne da ngay iman mais doo amal moo tax loolu daf leen a yóbbee lu bëree bëri moo tax boo ñëwee na ñaan jëf ji boo yéenee am na solo léegi billaahi aleykum yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu ñëwee Madina dafa yéene julli te tabaxul jàkka yéene julli te julliwut danaan yéene julli te du julli jàkka ji dafa doon yéene mais daan ñëw julli danaan yéene woor te du woor yonent bi bu fekkoon yéene doy na yéene xol rek doy na du aji màkka di aj na màkka benn yoon umra ñeenti yoon des fois nga dégg waaraate kat sa kuy juum naan aj màkkaam bu mujj ba te yonent benn yoon rek la aj màkka di téere siira yëpp ci dëpp amul sa xilaaf aj màkkaam gu mujj ga léegi nga dégg suñu addiskat yi reetaan lu ci télé yi kenn di ko wax te alayhi salaatu salaam benn yoon la aj màkk ñeenti yoon la umra aj màkka benn yoon loolu mooy sirat ibn Hisham moo nekk ci sirat ibn Ishaq moo nekk ci yeneen siira yi bokk na ci mooy ahlu sunna wal jamaa laa yukaffiruuna man xaalahum min al firaq xëy na foofu la ñuy daanalee ba julli ñoom du ñu takfiir ku wuteeg ñoom ci yeneen kuréel yi li mujarradi muxaalafatihim lahu ñoom du ñu takfiir ku wuteeg ñoom ci yeneen kuréel yi ku mënti doon lu tax mooy takfiir sharia moo koy def doo wuteeg nit ki rek ne ko yéeféer nga te ñoom sharia la ñuy topp bal ñoo gën a topp sharia léeg-léeg nga dégg nag ku naan ñoom dañuy yéeféer loo wala kuy lii téere ibnu taymiya yi wala téere ibnu alqayim wala téere muhammad ibnu abdul wahab wala kitaabul iman bu tàng boobu ibnu manda parce que ibnu manda da koo bind ci ay zuruf wala téere sharh sunna bi barbahaari parce que daa am lu tax mu bind ko léegi borom xam moom dañoo bind seen téere dafa am lu ko waral dafa am kuréel yu ñëw sonal ahlu sunna ci jamono ñoom ñu bind di aalu léegi téere yi boo ko liir te xamoo borom xam-xam bi ban jamono doon dund ci ban circonstance ban situation la bindee téere bi yow nga ñëw a nekk am ndongo rek jàng arab rek commencé firi téere bi da ngay def dégâts ibnu manda lan moo tax mu bind kitaabul iman dama xool Siyar Alamu Nubala wala imaamu Zahabi bu xool taarixu Bagdad madinatu salaam bu xatibu Bagdad yi ba mu ñëwee ci ibnu manda lan la wax bu xool taarixu ibnu asakir taarixu Dimashq ibnu asakir lan la wax ci ibnu manda ci yan circonstance ñan ñoo ko poussé nga xool kitaabu tawhid bi ibnu Xuzayma même chose mais nga xool sharh sunna bu imam Barbahaari lu tax mu taalifoon ko ci ak circonstance ak fa mu doon dund yan kuréel ñoo ko waroon ca Irak ba mu bind téere bi ak milieu bi mu doon dund muy Irak jamono boobu xam ne mooy dëkk bi nga xam ne mbooleem kuréel yi sànku ci lislaam ñu ngi fa woon chia yi fa lañ sosoo Irak lañ sosoo xawaarij Irak lañ sosoo murjia Irak lañ sosoo kibaarul mutasawifa Irak lañ génnee kuréel yi sànk alqadariya fa lañ génnee alkuramiya fa lañ génnee alsalamiya fa lañ génnee alkullabiya fa lañ génnee al ashariya fa lañ génnee nga xam ne yonent bi waxoon na bi muy nekk Madina ne béjjënu seytaane fii lay fenkee gars yi di joxoñ naan mooy Riyad te boobu alayhi salaam fa mu jublu naan mooy Arabie Saoudite mooy wahaaba yi fa lañ génne alayhi salaam bi ngi jublu woon Irak boo boolee riwaayaat yi loolu la lay jox moo tax Irak mboolem kuréel yi sànq maanaam yi yàq tey ci l'islam di alak nit ñi fa lañ soqee ko koo jël Jahm fa la génnee Waasil ibn Ata di xuloo woon Xasan al Basri kere al Mu'tazila fa la génnee jamono Safwaan fa la génne Jaad ibn Dirham fa la génne mais ñi weddi woon al ndogal ci jamono Abdullah ibn Omar ci jeexintalu dundu sahaaba yi ba ibn Omar dogoog ñoom fa lañ génne chia yi fa lañ génne ñi woote ñoo bokk ak Ali xawaari yi rey Ali fa lañ génne moo tax mu nekk dëkk bu doy waar moo tax Moyen-Orient zone boobu zone bu sensible la même yi tukkal adduna fa lay génne Mahdi fa lay feeñee Masihu Dajjal fa lay feeñee Isa fa lay wàccaacee ànd ak Masihu Dajjal ñu rey ànd ak Mahdi ñu rey Masihu Dajjal ci Baabu Luda ca Palestine mais mbir yi tukkal aduna muy daabo bi fa lay génnee safara si naar bi fa lay génnee ardul mahshar foofu la fa la ñuy dekkalee jaam yi ñu ko teg si wone mu nekk zone bu sens moo tax Moyen ak Proche-Orient li ëpp ci yonent yi fa lañ génnee seytaane foofu la toog Iblis géej gi mu nekk nga xam ni kenn xamul ban géej la waaye fa la toog di yabal njaboot lépp ci borom xam ne foofu la
am na borom yu tudd benn ci géej gi nekk foofu ci géej gi nekk foofu kon zone bi nga xam ne mooy zone bi gën a sensible ci monde adduna bi foofu la yonent yëpp mais sànkute yëpp fa la génnee kuréel xalaat yu bon yëpp fa la génnee te ba tey mooy continuer moo tax zone la boo xam ne borom xam-xamu aqida yi moom usul din dañ ko bàyyi xel bu baax a baax moo tax ahlu sunna ñoom du ñu takfiir mais nag soo demee seen téere ku comprendre wul dafa am ñaar boo xool Ibnu Taymiyya nga xool Imaam Ibn Manda kitaabul iman bu tàng boobu liñ ciy wax mooy ñoom dañuy takfiir al afaal mais duñu takfiir al ayaan mooy jëf ji ku ko def yéeféer nga ku woote woo yonent ginnaaw yonent bi kaafir nga loolu jëf jooju kufur la ku ko def yéeféer nga mais waxuñu nit ki de jëf yi la ñuy wax jëf yi mooy ñoom dañuy tafriqa bañal feel wal faa'il diggante jëf ji ak ki jëf-jëf ji léegi soo comprendre nga ne seen tër yi dafa fees dell ak takfiir waa takfiirul afaal la mooy dañuy takfiir ay jëf te jëf yooyu texte moo ñëw ne te yéeféer la mais ñoom waxuñoo nit mais doo gis Muhammad ibn xam naan la Zeydi mi yéeféer la Ismaïl mi yéeféer la Muhammad mi yéeféer doo gis Ibnu Taymiyya naan la mukk diw mi tudd ay tur naan la ay yéeféer la doo ko fekk ci kitaabul iman bu Ibn Manda mais da nga fay fekk ay jëf la ñuy wax ay jëf mais jëf yooyu texte sharia ko wane ku woote woo yonent ginnaaw yonent bi texte waxul ne ak kéeféer la waaw ñoom jëf yi lañ wax di mais waxuñu ay nit boo comprendre nga ne seen téere yi dañ koo sol dell takfiir dañoo xeet yëpp lañ takfiir léegi tuddal kenn kuñ takfiir tuddal kenn doo ko tudd buñ la ko waxee nga ñàkkatooy xet doo tudd benn tur boo xam da nga naan ñii ngay tudd borom xam yooyu kenn ci ñoom takfiir na nit doo ko gis moo tax doo ko wax kon dañuy yem foofu ba julli ñu àggale li des ci point yi yaakaar naa bëriwul wallahu taala aalam wa rabbi ilayhi aslam